magay mi Abdou Mam Saliou yàlla dafa def ñun ñooy seeni mag suñu papa yaa ngi toog suñu maam yaa ngi nii toog waaye ñoom yàlla dafa def chance bi jege si yéen pour fii war a nekk bayal bu taaru boo xamante ne Kër Massar ba Kër Massar daj fii rek a am moom bu ñuy wax banxaas bokk xañ na tey Kër Massar village buñ ko dee wax tey si bayal ñu ñoo ko am muy pël gi muy ñaanjuraan muy sanc xañ na sanc ba bayal ba mais quartier yi ñun ñoo fi am lii tey kon nañ ko fonk bi mooy tànk yi ngeen ne ñun ñu ngi seen ginnaaw man de chaque jour dama leen lu ngeen ma xëcc lu ngeen ma wax ma fekk ci leen si parce que li ngeen di defar ñun ñëpp ko bokk tey bu ngeen ci jiitoo tamit ñun ñoo war a ne seen ginnaaw di leen jàppale parce que kaa ñu defar quartier bi ku la si woo wuyu ko kaa ñu yaatal quartier bi ku la si woo wuyu ko parce que ñoo ko moom dañ sa am ñu si jiitu rek mais yéen seen i bopp ngeen defaral ñun suñu bopp la ñuy defaral lu si waaye mën a def tamit sa bopp nga defal donc ndax quartier bi ñoo ko bokk xoolal tey fan yi ni muy leere mais ku fi romb bëgg massa ba ñun ñi fi dëkk nag kon nag jigéen ñi macha allah gàcce nga am gis naa leen mardi bu jot ñuy bale di def seen i leget ñoom tamit kenn du ñooma jàmbaar lañ ndax lu set ñoom la lu defaru ñoom la kon nag yàlla na yàlla dooleel ñu kattañu ba ñu ànd nag nekk benn yéen xale yi man tiituma leen mag ñi moom defar nañ seen wàll wéy na maa ngi ñëw seen wàll wéy na dañuy gunge rek ñoom ñii ay jàmbaar lañ de ñoom jàmbaar lañ dañuy gunge nag mais li ñu war a def yëpp def nañu ñoo ñu teg si yoon wi ñoo tax ñu xam lu baax ñoo tax ñuy dox lu baax seen wàll wéy na bu leen neexoon toog fële di ñu déglu seen yoon nekku ci mais nag ay jàmbaar lañ dañuy gunge bi ñuy gunge nag moo ñuy dooleel ñun tamit ñu nekk seen i mag man de am naa si yéen yaakaar parce que li ngeen di def nii lu ngeen ma ci woo su ma ko amee naa ko def parce que li ñuy def defalul leen ko seen bopp defalul leen ma suñu bopp lañ koy defal ñun ñëpp ko bokk jigéen ñi li ñuy def nii di xëy di bale di bokk def seen bopp lañ koy defal quartier bu setee quartier ñëpp la ku fi romb ne waa quartier bi du wax quartier bi dana waa quartier bi du wax buntu kër kenn waa quartier bi lay wax kon nag nañu gën a góorgóorlu gën a fonk li ñuy def nii te xam ne li ñuy def si tànki kanam lam amul tànki gannaaw ñëpp ko bokk kenn moomu ko kon nag ñi nga xam ne nag kenn ku ne sa buntu kër mi ngi fi ubbeekoo boo yoree sa oto dugal boo yoree sa loo am wàcc fi nañ gën a fonk ñun ñi ko jege olof daf ne gën a jege gën a yay ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi jege nañu gën a góorgóorlu di gën a defar ñi bokk ñëpp nañ xam ne quartier bi ñoo ko bokk bu si kenn xaar sa morom bu si kenn xaar sama parce que li ñuy def ñun ñëpp ko moom ñun ñëpp ko bokk tey fi mu ne nii ku si am xew baas fii ku fi am leneen baas fii kon nañu sant yàlla bu baax xam ne yàlla jagleel nañu lu baax yéen nag yéen a mujjee yéen a fekkee quartier bayal bi yéen a siy dox yéen a siy wax di remercier bu baax Gamou Boye parce que ñun ñëpp su suñu nopp dégg nañ ne moo jëndoon waaw ku jënd nag yaa moom na mu def da ngeen def ba mu may ñu ko nuñ ko si sant di ko gërëm parce que bu ko neexoon du mayee bu ko neexoon def ni ñëpp dagg jaay ko ñëpp mais nag def na ne li mu defar tamit boppam la ko defal mu romb fii gis taaru dem këram sagam la suñu sag la sagu ñëpp la kon nag ñu ngi gàttal foofu di leen gën a encouragé yéen xale yi may encouragé sama bopp di encouragé jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu gën a defar lu ñu mën a def pour mu baax rek nañ ko def lu mu mën a def pour mu gën a taaru nañ ko def projet bu ñu mën a am tamit pour mu gën a defar nañ si waxtaan bu mënee jariñ ñëpp na def ko lu ñuy def daal nañ si waxtaan ñun ñëpp ñu bañ a def intérêt commun lu ñuy def daal nañ si waxtaan comme ni ngeen koy defee wax dëgg yàlla man dama leen estimé parce que lu ngeen di def di ngeen waxtaan ak kii ba def ko si ngeen ko te du gaañ kenn loolu nag mooy nit quartier moom defu leen rek seen doole defu leen da ngeen di waxtaan ak nit ki si wàllu njëkk ak teraanga ba am li ngeen bëgg. te ne si kàddu yoo xam te ne kàddu yoo xam ne macha allah rafet na lool te jub na bala noo commencé nag dañuy gërëm sunu papa yi ak sunu mag yi gërëm leen bu baax a baax ci teewaay bi ñu teew bàyyi seen activité yëpp ñëw teewel nu fii ndax tey ji mënuñu nu wax rek ni leen dem leen ngeen doxal waaye defuñu ko danoo bàyyi seen activité yi ñëw jàppale nu si lii ndaxte xale moom sëfu mbaam la rek day dox rek bu demee ba dëng rek nga daay jubbanti te mag ñi ñoo nu mën a jubbanti ndaxte lii ni moo ñu may doole lii moo ñu may taar ndax tey ay xale bu ñu toogee di waxtaan di réunion pour am benn initiative bu ñu bëgg a def ay mag teew si day ñuy gën a sawar si loolu waaye su fekkee tamit ay xale rek ñoo fi nekk bëgg a doxal benn mbir dina dem ba la fi am nañ yaakaar ne du sotti waaye tey ji bu doolee doxal ay mag teew dañuy am yaakaar am ak ndëgërlaay ndaxte ay mag teew nan am nañ ak ndëgërlaay si ñoom
dañ leen si sant bu baax di leen si gërëm di ñaanal gàmmu tamit liim nu defal nii ñu ngi koy ñaanal yàlla ak yokkute ndax defalu ko kenn boppam la ko defal ndax koñ bi la ko defal ndax nit ku nekk rek da ngay ñaan yàlla fa nga nekk nga am loo fa jëmbat am loo fa def yàlla na yeex bis boo fa jógee ñu ni diwkat moo fa def lii loolu nekk na loo xam ne lu rafet la ndax nit ku nekk rek loolu ngay ñaan yàlla ndax tey ji li gàmmu booy def ne man su ma amoon moyenteen moom laay def kenn ku nekk loolu ngay def ñii nga xam te ñoo ko dox ñoom magay ñi leen dox bi yëpp defaloo leen kenn suñu bopp lañ ko defal ñun ñëpp ñu ngi leen ci sant di leen si gërëm bu taaroo tamit ñun ñëpp la taarul bu taaroo ñun ñëpp la taarul. di gërëm suñu mag ñi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm parce que lépp yéen la tey jii bu ñu demee ba lii am fii ñun ñeen leen di sant di leen gërëm parce que tey jii am na noo xam ne boo leen ko meloon xale yi créé lii du am xalaat boobu ba koy def parce que da nga leen a wan loo xam ne vraiment rafet na yéen nag dañ leen di ñaanal yàlla yàggal leen fi ñu topp seen ginnaaw parce que xale yi tamit ñun ñu ñooy seen i mag ñun yéenay sunuy grand ñu ñenn ñi yéenay sunuy nijaay sunuy bàyyi man na ni dem nañ mais yéen tànk ya bàyyi ji yoroon di leen kaa jël wax dëgg yàlla lu rafet rek laa xam si yéen te lu rafet rek ngeen di dox kon nag dama leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ngeen gudd fan. bon initiative bii ñu jël rafet na c'est bien c'est beau c'est belle ni ñu koy waxee rafet na lépp baax na te yàlla na yàlla defal lépp parce que ñun ñëpp defal rek moo ñu tax a jóg. man ma defal nii mu nekk affaire boo xam dama naa teg wees man ko am moyen la dama naa teg xool li mu ma wax xoolal daal di taxaw di teg déglu ko ba mu wax pare ma xam ne li mu wax am na solo ma daal di étudier la mu def noonu la mag di doxee léeg-léeg nga nekk xi xale di def dara mais xool doo leen critiquer da nga leen bàyyi si biir di leen jàng nag. kenn ku nekk turam ak santam di jaajëfal sunu doom yi bu baax a baax te xam ne kontaan nañ ci ñoom ñu yëkk ak ñu bañ ko yëg yëpp ñu ngi kontaan nañ ci ñoom ndax ñun amuñu lu dul fii te yàgg nañoo bëgg lu mel nii xëy na tey la ko yàlla dogal jaarale ko ci seeni loxo kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal ñun jigéenu koñ bi de da ngeen ñu fekkoon ci mobiliser ñu nekk benn di xàccendoo tey dóorandoo léegi nag dañ leen di jàppale topp ci seen ginnaaw te xam ne ñun ñoo leen jur ndax nee nañu nag weq na doomam waaye bañu ñun gannaaw yàlla ñun ñooy seeni gàllaaj te da ngeen ñoo fekkoon ci li ñu bëgg ngeen ñëw topp ca loola ñun ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal di ñaanal nag ki nga xamante ne moo ñu jox bayaal bi muy Gamou Boye ndax mënoon na ko cee bañ a fekk donte fii la dëkk mënoon na ko fee bañ a fekk donte moom fii lay jaar mënoon na ko fee bañ a fekk donte ay doomam it fii la ñuy fowe waaye loolu yëpp dakaa jël tekk fële te xam ne suñu bëgg-bëgg mooy bëgg-bëggam mu jël kaw jox ñu ko lu toll ni suuf te xam ne ñëpp moom la ñu soxla mu may ñu ko te yàlla rek a tax laaju ci dërëm kenn waxu ko ñaari yoon sax ne nii dañ ko wax benn yoon xale yi dem fa def délégation de wax mu ne bayal bi seen bayal ma ngay topp ci nag ngeen defar ba mu baax ñun amuñu dara luñ leen di waxal lu dul jàpp ci kàttanu yàlla xale yu jigéen ñi ni ñuy mobiliser woo talaata bu jot ñu ngi ñëw di bale di defar damaa bëgg mu gën a yaatu man loolu rek laa leen di soññ yéen jigéen ñi na gën a yaatu ndax ñun ñi ay mag la ñu daanaka li ñu mënoon mënatuñu ko dañuy ñëw rek jël suñu sees toog di leen seetaan ndax bale bi mënatuñu ko lay bi mënatuñu ko mais yéen ñi ngeen xamante ne man ngeen a bale mën na la nay yaatu te koo leen gis nga xam ne si bayal bi la bëgg si koñ bi la bokk te bëgg lu baax xëcc leen ko mu ñëw ci biir bu leen ko yemale fii donc wallaay seede yàlla bu leen ko yemale fii rek ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ndax li ngeen di def fan yi moom rafet na ñëpp gis nañ ko nit amul lu dul goxam nit amul lu dul koñam te buñ ko defee ñu sunu bopp lañ ko defar ñuy santaat nag bu baax di leen sant bu baax yéen ñii ngeen xamante ne yéen la yàlla may xel mi ndax ñun yàgg nañ ko bëgg xëy na yàlla moom moo ko dogal mu jaarale ko si yéen nag di leen sant te di leen ñaanal loo leen yóotu yàlla na ngeen ko jot te boo leen ko jotee yàlla nañ ko jariñoo ñun ñëpp ak mbooloo mu jullit bu fi romb waaw si barki yonent bi jërë ngeen jëf ñu kontaanaat si Gamou Boye nag bu baax a baax Gamou moom toujours dañ koy ñaanal yàlla na yàlla yokk barkeem. ñu di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di
rafetlu rek jotaay bi ndax wax dëgg yàlla lii moom lu baax la lii moom lu baax la ñun ay ndaw rek nag mag ñii ban waxee rek lépp matale na maanaam bàyyi rek kàddu mag yi avancé ñun ndaw yi jéeg ju ndaw ji ci kër gi it wax dëgg yàlla parce que li nu mébét ñu ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla mu tali ndax sax talaata ñu ngi fi génn di bale koñ ba koñ benn talaata ñaar talaata ku nu gisul woon di dem ba sa kër woo la nga génn pour ñu ñëw ànd mànkoo defar bi it ku génn sa loxaa ngi ñëw ku génnul sa loxaa ngi ñëw li fi teew mu tuut te néew xeebuñu ko lépp rek dañoo bëgg a fekk responsable yi président yi jiite bayal bi dinañ daje fii talaata ji waxoon nañ ko jigéen ñëpp sunu ñu teel a gën 3 heures sunu bale ba pare lal fii basan réunion lu ñuy nas lu ñuy nucc lu ñuy def lu ñuy dindi ñun ñëpp ñu waxtaane ko d'accord ci kawi kàddu waxoon naa ko njole maa di paas yi jigéen ñu fi nekk wax naa leen bu talaataa rek xam naa ñëpp mënuñoo bokk am jot mais maam Saliou Abdou Diouf magay ku ci mën a teew fekk jotaayu jigéen ñi rek ngeen teew bu nu balee balal sunu basang fii rek ñu am lu tuuti lu nu waxtaane incha allahu rabbi li ngeen fi mébét nag yal na ko yàlla àggale ci kàttanam ak man-manam lu rafet la lu baax la ndax ñun ñëpp bu nu génnul ci bayal bi de suñuy doom fi leen di génn te kuy dugg sa kër fi ngay jaar booy génn sa kër fi ngay jaar loo mën a xewle ci bayal bi ngay jiitu feneen def daal suñu jotaay bu nu bëgg a def fas yéene nañ ko lu waay xewleeti kër yi dafa xat yaatuwaay boo xamante ne bii ñaari basan yu tàlli sax xajatul ci biir kër yi fii nag ñu ni neen la ñoo fi nekk dañu bopp ànd rek bokk ndey bokk baay defar lépp mu rafet yal na yàlla muttali yéene yi. mag salaam xale yi nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñun nag bu suñu kilifa yee waxee pare sax waruñoo wax ndax man mi ba ma fiy ñëw tuut tànk bu ndaw laa woon kër Ndoye Gueye lu ma daan def falaa ka daan defee ak njaxalaan ngeen xam ne loolu yàgg na yàggul waaye ñun dañ fee am kilifa yoo xam ne suñu waxee ba pare sax ñun daanaka amatuñ luñ ci mën a teg waaye yéen xale yi dañ leen di ñaanal bu baax ngeen yokk ba yëg ko fépp fu ngeen bëgg a egg yal na leen fa yàlla eggale man nag li ma gën a neex ci yëf yi mooy jàng bi ngeen di jàngal xale yi ngoon gu jot xale yëpp jël seen i saak ñëw jàng sa joxewuñ dërëm joxewuñu fi si laaju leen ñu dara maam Saliou bañ na ko ba ne xale yi ku soxla kaye sax laaj ma ko ma jox la nga jëndi te loolu yéene rek moo ko man li ngeen bëgg nag ci koñ bi yal na leen ko yàlla defal yàlla jàppal leen ba ngeen am lu kawel seen njort waaw ndax koñ bi ñoo fi dëkk ñoo ko war a defar ba mu baax man dem moom maa ngi ci biir lépp lu ngeen def bu soobee yàlla bu ma dara jotulee ñaanuma yàlla kenn jiitu si ma fi dinaa ñëw dinaa wax samay xale ñu génn bu soobee yàlla waa kay jërë ngeen jëf yal na yàlla eggale lépp. rahmatullah gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi waaye dañuy sant mag ñi nga xam ne ñoo dëkke woon koñ bi ñu bokk ci seen njaboot yàlla dogal itam ñu nekkoon ay mag yu responsable dëkkin bu am solo dëkkinu jullit dëkkinu mbokk ndax boo xoolee quartier bi daanaka benn famille la waaye di sant itam ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy sëti wala mën naa ne sax ñooy sëtaati ndax place bii ñu toog ñii tey ay weer ci gannaaw boo fi mësaan ñëw da ngay fekk mu xajam lool waaye ndaw ñi seen taxawaay xam ne ñoo moom place bi ñu taxaw fi def ci setal bu am solo setal boobu itam soo gisee ñu mën ko def ndax place bi dafa amoon koo xam ne kii moom moo ko moomoon waaye yàlla dogal moom it ci xam ne ci koñ bi la bokk njabooti koñ bi la muy ancien maire Gamou Boy jël place bi jagleel ko koñ bi yëpp ne leen mu ngoog seen alal la loolu moo tax xale yi futteeku nettoyé koñ bi bu guddee boo fi ñëwoon guddi da ngay fekk ne koñ bi leer dafay leer nañ daanaka mag mu nekk fi mu toll nii ñëw mën nga fee ñëw guddi lal sa basan tëdd fi féexlu ba sa dellu jot nga delluwaat ci sa biir kër wala sa biir néeg tëdd loolu nag ñu ngi koy sant yàlla ñu ngi ciy sant yàlla waaye di sant Gamou Boy ndax alal dafa neex ci xol la sax bu jëlee lu mel ni jagleel ko koñ bi yëpp
ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal yàlla waaye di ñaanal itam jigéen ñi nga xam ne ñooy suñuy soxna ñooy suñuy jarbaan ñooy suñuy rakk ñu ngi leen di sant ndax keroog itam ci bés ba ñoom ñoo fi taxaw defar place bi ànd ko ak xale yu góor yi ñu ngi leen di sant bu baax waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite muy ku mel ni Magay Bari mii toog ci sama wet ak maam Saliou ñoom ñaar laay tudd rek ñu yóbbaale ñi ci des yëpp ndax kullim doo matal bàyyi nga daana ko kullim doo juum da nga dul matal ndax koo tudd rek sa xel daj na keneen bu ko defee ñu tudd ñu yóbbaale ñëpp di leen sant nag di wax ne koñ baa ngoog seen koña koñ bi mu ngoog seen koña ndax mag ñi ko dëkke woon kenn gisutu leen ñun ñii fi des ak yéen itam dans peu de temps incha allahu taala bu ko yàlla dogalee ku fi yàlla bàyyi itam des na tuuti fii sax dootuñu ko jot si kon yéen a ci yéen a fi nekk taxawu leen seen koñ defar leen seen koñ am na loo xam ne lii kenn du ci xaar état ndax état mënul fu ne nag mënul fu ne mu taxaw fa fu ne mu samp fa alkaati fu ne mu sant sa dugal fa nit mu di ko xool koñ bi ñoom ñoo mën a defar seen koñ ñoo ko mën a lijjanti ànd ko ak seen i ndaw xale yi itam ñi nga xam ne yàlla dogal nañu am tuuti xam-xam seen xam-xam ñu ngi koy jël di ko jagleel ndaw ñi ndax ubbi nañu ay place yoo xam ne yi ut ci ay bés ay waxtu yoo xam ne yi ñiy jàng ak domaine boo mën toll ak classe boo mën toll boo ñëwee da nga leen fa fekk ñu jëflante ak yow kon nag loolu njariñ la loo xam ne li ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ñaanal yàlla di wax ne affaire bi daf ñu xaw a bett ndax lu la bett itam man la waaye daal ci gàttal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp di ñaanal itam mag ñi nga xam ne ñoo dëkk woon koñ bi comme ni ñu ko waxee woon yal na yàlla leeral seen kanam yal na yàlla may leen àjjana firdawsi ci barke Yonent bi ñi fi des itam te yàlla dogal mënatuñoo génn ku mel ni Baye Daouda Diop mu ngi fi Baye Ngana ngi fi tabaarikalla macha allah ñoom ñu tudd ñooñu ñaar rek ñu yóbbaale ñi ci des yëpp ñu ñaanal leen yàlla ñoom itam yal na yàlla yàggal leen fi te may leen wér ku mel ni Modou Wade mu ngi fi ak Medoune le délégué de quartier ak yeneen mag yi ci des yëpp ñoom itam yal na yàlla jàppale leen dolli seen sutura ndax seen sutura mu ngi ci ndaw ñi nekk ci koñ bi tegu ci yoon wu jub wu rafet wu jekk woo xam ne bi ku fi ñëw naw leen looloo fi amoon nag wax dëgg yàlla looloo fi amoon waaye léegi nag façon yarin bi daan bi amoon dafa jeex léegi ndax Modou Wade bu génnee fi mu toll nii gis sama doom day xaw a moytu lu bari ndax ma ngay xalaat ni su ma ko jubbantee bu génnee ma am lu ma wax yaayam wala yaayam am lu ma wax mais loolu damay lancer appel ci koñ bi nañ ko génne ci suñu bopp yi nañ jël suñu koñ bi doom boo génnee kii doomi kan la ñoo la kii doomi diw la mu dëkk ci quartier bi rek la nga ca war a def ko jëlal responsabilité yi nga war a def ko di sa doom wala sa jarbaat wala sa rak nga jubbanti ko ànd ceeg ñëpp loolu moom mooy dimbali quartier bi loolu mooy dimbali réew mi mooy dimbali dëkk bi ñu ngi jéggalu ci kàddu yu gudd yu dëng yi lu ci jub ci mbaaxu suñu borom la lu ci dëng ñoo xam ne ki doon wax moo matul asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ñëpp projet bi nag li taxoon mu jóg mooy l'éducation des enfants moo waral ñun suñu association waa koñ bi ñu organiser benn ay cours de renforcement pour encadrer leen. deuxième bi mooy ñu defaraat suñu gox moo tax ñu jëloon initiative boobu noonu pour defaraat suñu gox. di remercier monsieur le maire Gamou Boye nga jël terrain bu toll nii kat nga jox ko waa gox jël leen yéene ko moom loolu moom dañ koy rafetal lu baax ñun ndaw ñi nag dinañ xar suñu tànk tubéy ba defar suñu gox ba ku ñëw mën ñoo nawloo loolu laa amoon ci li may wax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen remercier. xam naa ñu ngi nuyu waa quartier Tukulóor yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci délégué muy Medoune Dia ak conseil de quartier bi nga xam ne moom lañ seqal yëpp wax dëgg yàlla liggéey bi tey boo leen gisee woote bi nag ak mbooloo mi ngeen fi fekkoon ñu toog lii mooy quartier Tukulóor fi ñu taxaw mooy bayal bi cosaan la boo xam ne ñun ñii ñëpp wax dëgg yàlla am nañ 30 et quelque te fi nañ foowee fi nañ defee suñu lépp ñi nga xam ne ñoo taxaw ni mooy ñoom magay ak ñoom ñëpp suñuy mag lañ mais fi lañ doon foowee bi ñu nekkee xale fi lañ daan petit camp di fi foowee di fi defee lépp moo am cosaan boo xam ne nag dañ ko fee fekk donc ci biir loolu nag yàlla suñu borom di dogal ba Gamou Boye mi nga xam ne moo fi nekkoon ancien maire moom la yàlla dogaloon na mu mujjee moom bayal bi
parce que wax dëgg yàlla ci cadre histoire sax dañuy wax ne mag ñi dañ daan def lu ne pour ñu bañ fi def dara parce que espace la boo xam ne wax dëgg yàlla jeunes yi fi lañ doon épanouir di fi def seen activité de divertissement donc ci biir loolu nag wax dëgg yàlla amoon ay jamono ñu dem toog waxtaan ci ak moom wax dëgg yàlla mu mettre Bayal bi à notre disposition donc jox ko quartier bi may ñu ko nañu nag wax dëgg yàlla lépp loolu leen fi bëgg a def leen ko fi donc loolu tamit aussi tamit de passage ñu ngi ko ci sant di ko gërëm comme ni ngeen ko déggee woon mbooloo mi wax ko wax dëgg yàlla contentement la boo xam ne xamuñu sax fu mu ñam parce que li may wax ma ne jamono bii ñaari alal moo am mooy doom ak suuf te ki ko jël tamit jox la ko yaakaar naa ne kooku mënoo dara lu dul sant ko gërëm ko donc loolu tamit ñu ngi ko ci sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla tamit teg ci yoon aussi yal na ko yàlla defal tawfeex mayal ko gudd fan te ni mu soralee suñu xol bi aussi tamit fii nii mi ngeen di dégg maire yeeg paa yëpp di ko wax waa quartier bi yal na yàlla seral xolam noonu donc ci biir loolu nag ñoo amoon ay initiative yu bari amoon na fi parce que booy xool sax amoon na benn jàllu këriñ boo xam ne mi ngi fi woon moom moo ko mettre à sa disposition te bi mu ñu ko joxee wax dëgg yàlla bi ñu déplacé woo dem foofu waxtaan ak moom dara ñu sax bu leen neexee mu jëlee fi jàllu këriñ bi ñu ne ko comme dafay nekk di daan dooleem nañ ko fi bàyyi jamono di dox nag wax dëgg yàlla ba am ci ay initiative tombeeg sax jàllu këriñ bi wax dëgg yàlla nekkatu fi donc ci ngeen gis ne fii nii avant sax suñu leen waroon image da nga naan fii mënul nekk ci leen ñëwee wax dëgg yàlla ànd ak quartier bi conseil de quartier bi dem waxtaan ci ak ñoom ñu accompagner ñu aussi bi ñu njëkkee ñëw nag li ñu njëkk a def mooy ut ay lampe taal ko booy gis nii presque lampe yi yëpp quartier bi ñoom ñoo jaayante jël seen i dërëm ñaar dërëm ñu dajale ko jënd ay lampe monté ko fii nii ba pare beneen bi aussi ñu jël mbaar bi nga xam ne nekkoon na fi ñu dindi ko en collaboration avec tous les jeunes yi nga xam ne nekkoon na fi ak conseil de quartier bi mag ñi ñëpp ñu ànd ci dindi ko ba pare bi ñu paree nag aussi ñu am ci ay projet parce que yaakaar naa ne espace bu mel nii raar na Kër Massar wala fi nga koy gis mooy ci Parcelles Assainies yi mais ci village c'est très rare nga gis espace bu mel nii te jamono day dox te dafa développé donc ñu ne nag day jekk jaadu man sama doom bi juddu am na maamam boo xam ne xamu ko kon nan lañ mën a aménager fii nii def ko espace public dessiné ko ba nga xam ne mag ñi fi nekkoon dëkk fi génn àdduna bu yàgg ñu leen di ñaanal yàlla na yàlla yërëm te jéggal leen xale yi tamit xam leen mais ñu def seen i nataaxal fii nii yëpp ci koñ bi ba nga xam ne képp ku fi romba dina am na paa bu tuddoon Baye Adama Si am na paa bu tuddoon Baye Modou Gueye Si am na paa bu tuddoon Mamad Dieng am na paa bu tuddoon Baye Ngoon Wadd am na maire bu tuddoon yaa Ami Kan am na maire bu tuddoon Mam Kouma Suuna Ndiaye xam nga ñooñu ay icône nañ te loolu ci taarix histoire xale yi da leen war a xam ci xalaat ñu ne loolu nag dafa jekk jaadu ñu ànd ak conseil quartier bi def fi seen i bataaxal seen i photo bind seen i tur xale yi xam leen donc ci biir loolu tamit aussi ñu amaat initiative gis na tamit dans les villages souvent dañuy am problème bi ñuy am mooy boo leen xool fii nii boo leen génnee fii ne da ngeen gis mbedd yëpp dañ ci tur ndox mais ñun bi ñu toogee waxtaan en collaboration ak sunu mag ñi ak jigéen ñi fi toogoon ñëpp ñu ne loolu jekkul jaadu Bayal bu toll nii ñu fi tur ndox ci lañ ci waxtaan ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñi ngi def effort di leen jaajëfal aussi de passage ñoom jigéen ñi ngi def effort chaque jour seeni ndox dañ koy gàddu yóbbu ko ci canal bi nekk fay dem di ko fa tuuri ñu gis na loolu tamit aussi coono la am suñu benn kilifa boo xam ne ingénieur la nekk ci koñ bi ñu demee waxtaan ak moom mun nañu loolu c'est possible ñu ut benn rigole fii nii biñ mesuré presque def na 95 voire 100 mètres biñ ko mesuré ñu ne nañ fexe am benn rigole fii nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci alentour bi soo defaree sa ndox ba pare di nga mën a dem tuur ko fi ñu accompagner ko encadrer ko nga xam ne ci côté environnement dinañ mën a assainir suñu koñ ba mu rafet donc loolu tamit aussi am na ay jéego yu ñu ci def ba bind na ay lettres yoo xam ne yónnee nañ ko à ADM donc xam naa après incha allah dina am ay jéego yoo xam ne dinañ ci dox ak toutes les autorités aussi tamit loo xam ne les autorités compétentes la ñi nga xam ne ñi ngi fi au niveau de Kër Massar képp kuñ ci mën di waxal tamit dinañ dem jàkkaarloo ak yow waxtaan ci ak ñoom pour ya xam ne tamit loolu tamit dinañ ko mën a yaxanal ci koñ bi ba mu am fi parce que yaakaar naa ne dox gis ñuy tuur ndox war na fay jóge donc initiative boobu tamit ñu ngi ci beneen bi aussi boo leen gisee suñu femmes yi fi nekk mooy maire yi chaque mardi dañuy bale te suñuy bale aussi dañuy yoraale leget ku ci nekk jël sa xaalis jox la def ci pour nga xam ne wax dëgg yàlla au fil du temps ñuy dem koñ bi bépp initiative boo xam ne dañ koy jël dinañ ko mën a ànd parce que booy xool yéen a ngi gis fii suuf ci suba ba léegi xale bu xëy yaa ngi gis fii lay xëy ci koñ bi dimanche bii nii presque léegi mu def 3 dimanches yoo xam ne ku ci xëy ci koñ bi ngay xëy gis nga miir yi yëpp ñun ñoo koy raax te amul benn xaalisu keneen ku fi dugg mais waa koñ bi ñoom ñooy dajale seen i dërëm ñaar dërëm ñu jënd ciment maçon yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi saa bu nu yeewoo ñëw nu jàpp ci liggéey bi dimanche yi ànd bu heure añ jotee kër yi ku ci nekk génn benn bool wala ñaari bool ñu teg fii ñu añ initiative yooyu lañ xamee woon koñ bi te mag ñi moom lañ fi amee woon loolu nag lañ bëgg a restauré waat defaat ko fi beneen bi aussi am na benn jardin public boo xam ne xalaat nañ pour def ko fi ba xam ne parce que li may wax ma ne koñ bu nekk day am dafa war a am espace vert nga xam ne guddi gi mag ñi xale yi dinañ fi mën a toog di waxtaan di partager defaat ci aussi tamit reboisement
parce que espace public yooyu bu amee ay reboisement quartier bi sax seen réunion yi ni mën a def di ko defee kër délégué de quartier wala ñu koy tëj ci biir kër yi dinañ ko mën a génne ci mbedd mi nit ñi mën ci toog waxtaan donc yooyu tamit ay projet la nga xam ne am nañ ko ci te am na ñoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk yàlla dogal na ñenn ñi dañoo génn bayal bi nekk ñu fi ñenn ñi ñi ngi fi kon nag day jekk jaadu aussi message bi ñoom lu jox leen ko képp koo xam ne tamit bonne volonté nga nekk Kër Massar xam ne lii tamit ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ne tamit lii projet la boo xam ne ñun am nañ ko mais xaaruñu si kenn li mag ñi naan am na woote waaye amul xaare ñi tàmbali nañ képp koo xam ne tamit war nañu si mën a jàppale ñu jéem a xool nu ñu si jàppale parce que li may wax ma ne jamono dafa toll foo xam ne man la rek baaxul mais nañ ànd defandoo ko parce que ñun moom chaque jour la gis nga ñii nii ñëpp ñun ñoo leen encadré woon ñoo ñëpp am ay bachelier nañ comme moom ni mu ko waxee donc tamit am na ay cours de renforcement yoo xam ne bi ñu gisee ne tamit war nañ ko organiser gratuitement ànd seeg mairie koñ yi en collaboration avec eux parce que ñoom ñoo jur xale yi ñu yaxanal ñu ko tamit aussi ñu ànd ci jàngal xale yi wax dëgg yàlla yooyu ay initiative la yoo xam ne quartier Tukulóor jër na ko ñi ngi ci di dox nag wax dëgg yàlla mag ñi aussi tamit ñi ngi leen di sant di leen gërëm ñi ngi yombal affaire yi parce que li may wax ma ne ndaw dina am xalaat mais ci ñëwee wax mag mi d'accord ci xalaat bi mën naa sooxe mais wax dëgg yàlla bi ñu amee xalaat bi ba léegi heure bu ñu ñëwee waxtaan ci ak ñoom ñu orienté ñu jël seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm jox ñu nañu dem leen ñaanal ñu kon donc loolu tamit moom mooy suñu sens ñu ngi koy sante yàlla aussi tamit di wax ne tamit aussi tamit xam naa tamit ñi gën a ñaaxaat waa koñ bi rek comme ñoom ni ñu ko waxee woon sànq ñu gën a jàpp ci liggéey bi di gën a talalaat loxo aussi tamit képp koo xam ne wax dëgg yàlla gis nga ne mën nga ñoo dimbali ba ñu am ay banc public mën nga ñoo dimbali aussi ba boole ñoo ay autorités yoo xam ne dinañu mën a yombal tey li nga xam ne tamit bëgg nañ ko mooy benn rigole boo xam ne dina fi nekk sunu maire yi di fa mën tuuree ndox di fa mën a defee la nga yombalal ñu ko xam naa fi ñuy daanalee mooy di gën a remercier waat aussi tamit ki nga xam ne moo ñu yombal ba ñu am espace bi pour def ko parce que c'était difficile bi ñu amulee espace bi parce que dañ doon gis maire yi ku ci nekk da nga daan tuur ndox sax ci mbedd mi mais bi ñu demee ba am espace bi nag wax dëgg yàlla jekk na jaadu ñu sant gërëm ki nga xam ne moo ko mettre à notre disposition muy monsieur le maire Gamou Boye donc loolu daal moom moo doonoon kaddu yi liggéey bi tàmbali na gis nga booy xool miir yi yëpp raax nañ ko ba pare beneen bi mooy dimanche bii di ñëw la ñu war a ñëw àggali miir yi suñu paree ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy peinture yi ñëw commencé décoration bi beneen projet bi aussi tamit mooy par rapport ak nataax yi nga xam ne bëgg nañ ko fi def muy mag ñi ñu jéem a xool nuñ ko continuer pour def ko donc di remercier aussi collaborateurs yi nga xam ne am nañ ko yëpp di liggéey mooy ñi nga xam ne seq nañ ko ak ñoom di liggéey ak bépp mag boo xam ne yaa ngi ci quartier bi di ci def sa xaalis parce que tamit yaakaar naa ne ku ci nekk yaa ngi jël sa dërëm sa ñaar dërëm di ko ci def ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk bitim réew foowee woon ci bayal bi parce que bayal bi li may wax ma ne soo doon wër ñi fi foowee Kër Massar ñi fi fooweewul Kër Massar bariwul bayal bii moom ñi fi fooweewul Kër Massar bariwul parce que ñun ñi ñëpp wax dëgg yàlla parce que bu njëkk dañ ko daan wax bayalu Mam Kumba wala bayalu Njaxalaan dañ ko daan tuddee dañ ko daan dàkkantele kon donc tamit yàlla suñu borom dogal ñu judduwaat ñu demaat ba màgg ba ñun ñu am sax initiative bu taxaw pour defal bayal bi loolu cant yàlla la donc di jaajëfal aussi ñi ci àndal di collaborer di liggéey boobu ba léegi mooy maam ak magay presque boobu ba léegi ñi ngi ci ànd di liggéey yàlla suñu borom tamit du ñu yombalal donc loolu daal lañ fi amoon di ci wax naa di jaajëfal ñëpp aussi di jaajëfal quartier bi di remercier aussi le délégué aussi parce que moom tamit wax dëgg yàlla chaque jour bu ñuy liggéey dina déplacé wu ñëw fi joxe xaalisam joxe xalaatam daal di dem lu ñu am tamit ba yóbbu ko ci conseil de quartier bi ñoom chaque jour ñu validé ko quartier bi avant ñiy def lii nii yëpp dañuy dem conseil de quartier wax leen ko ñoom ñu validé ko ba pare ñëw ànd si ak ñun ci liggéey bi moom moo tax sànq ba tey ngeen gis mag ñi ñoom ñëpp toog délégué sax dafa am empêchement mais ci suba jaar na fi bi ñuy liggéey nañu day génn moom moo tax xam naa du fekke kii bi mais moom wax dëgg yàlla ci ñi ko initié wax ne fii nii place publique beeg lépp am na ay engagement sax yu mu fi jël ce matin nañu booluñ ci tolloo incha allah xole bi li mu ci war a def gën a ko ci def parce que li ñuy def defaluñ ko kenn mais moom lañ koy defal parce que tamit li may wax ma ne léegi moom li yombal liggéey mooy chef de quartier amatul délégué de quartier moo am te délégué de quartier comme am na du chef parce que bu njëkk chef amoon mais léegi c'est le conseil de quartier qui travaille on travaille en collaboration avec lui donc tamit loolu lañ amoon ci kàddu di sant di gërëm ñëpp. collaboration boobu gis nañ ngeen mettre à la disposition de la population mooy ay lampes yu noonu. est-ce que jot ngeen a wax ak les autorités compétentes de telle sorte que ne beneen yoon du si am problème buy jëm si diggante yéen ak li nga xam ne mooy autorité. waaw ñun xam nga dafa am slogan boo xam ne moom lañ gëm parce que dañ ne état mënul nekk fépp comme état mënul nekk fépp te dañuy wax bay ci say weewu tànk te ñun li ñu gëm mooy ñun waa bayal bi dañoo gëm ne lépp loo xam ne mën nañ ko defal suñu bopp jaruñu si xaar état. lépp loo xam ne mën nañ ko defal suñu bopp te dafa dellu si suñu ressort suñu compétence ñu si xaar état moo tax tey bi ñu amee initiative ut ay lampe dañoo dem jëlajale suñuy dërëm ñaar dërëm dem uti ay lampe amoon nañ ay électriciens ànd ak ay électriciens yoo xam ne wax dëgg yàlla ci municipalité bi la ñuy liggéey parce que tamit fi lañ dëkk ñi nga xam ne ñoo doon monter lampe yëpp ci municipalité bi la ñuy liggéey service technique bi lañ nekk ay électriciens nekk fa di liggéey ñu woo leen nu ñëw te ci koñ bi lañ dëkk ànd ak ñoom monter lampe yi néanmoins aussi tamit am na yeneen lampe yoo xam ne peut-être municipalité bi doon na ko jox na ko délégué mais yàlla dafa dogal ñoom bi mu ñëwee
dañoo fekkoon ñun ñu tàmbali nekk suñu liggéey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen ziar di leen bal ak surtout di leen jégalu nag ci retard bi ndax itam mënuma expliquer yëpp di waral loolu mais kam ñëw naa fekk waxtaan bi te yaakaar naa loolu sax dañ am ku ma ci wax ci bëccëg man gi dinaa teew si rien que mu li ma tëjeeg si mbokk yi di ci wax léegi ci yaatuwaay li ñu liggéey ndaxte ñoo ngi bëgg a xool avenir ak devenir quartier Tukulëër fi ngeen ñëw teew ni mooy quartier Tukulëër yaakaar naa détails yi am ngeen ko déjà te dafa am importance ci koñ bu ne ni mu évoluer dañu am jamono boo xam ne di toll ci wàllu hygiène ak sécurité te ku ne xam na ko soxna ko tantôt hygiène la ndax am na xëy na hygiène la ñu am problème am nañ problème sécurité te yaa ngi yëpp liñ ci wax yëpp feeñ na ci dañu bëgg dëkk koñ bi gën a mel noo xam ne ku ñoo xam ne kii exemplaire la kon perspective yi ñu bëgg yëpp ci koñ bi yéen ni ci jàppale ñu mën ko yóbbu foo xam ne autorité bi ñoo ngi ci li ma dégg sànq sama jarbaat wax ko mooy taxawaay boo xam ne moo la mën a may ni ëllëg def nga dara ban fekk la ca te yaakaar naa ni ngeen ñëwee tey dina am ouverture boo xam ne ñun nag li ñu war comme mag ñi wax na loo xam ne ak ndaw la fekki wu ko mais am na lu ma ci fekki pa boo wax fii rek ñun for nañ ci kon ñoo leen ci jiitu kon tey am na nu mel ci changement boo xam ne yëg na ni am na ndax am na mag ñun fu nekkaloon nekkatuñ fi te ñun ne magu koñ bi actuellement par rapport ak ñoom ci ñu leen yi jaar te li ñuy wax yëpp bi magee ñëwee wax ma ko laaka ne d'accord naa yow ndax am lu xam daan naa ko xam te am tawaay ñun am na mëntuñu ko yéen a koy def nag te mën na leen wetu taal ngeen def lu leen neex ci waxin pour mën a defar koñ bi ndaxte yéen a mën a foofu fii yéen a fi mën a def safaan kon nag safaan bu muy amul rek am po am po nag mooy ne mooy defar te po bu rafet baax na kon nag dañuy def lu di leen ñaanal yàlla góor fa nag wér ba yëg ni la fa mag ñi bëggoon def am na fi ndax mag mu tëdd te bàmmeel dem na mais mi ngi fi ndax li ñu yéene woon yëpp mooy koñ bi mooy ay sët ak i jarbaay di fi nekk surtout sëtaat nag moom laa seen yaay sànq ma ne bu ne mu ngi fi am sëtaat kon ñu ni mag ñi kon liñ fi mën am ñu amuñu ko fi te yéen c'est important bu ne ba waa doxe wàllu sët wala wàllu doom ci koñ bi kontaante leen nee naa leen bu leen tàggu dara du yëg ngeen ni di baax na ngeen def ko di leen ñaan yàlla ngeen gën a déggoo am na slogan bu am nag ndax da nga dégg ñu naan bennoo manko mais déggoo dafa am solo da ngay ñaan toujours jàmm neex na mais déggoo ko dàq ñu ne loo am jàmm te déggoo amul imaginons que ki ngay àndal bu ngeen ànd déggoowu leen est-ce que ànd dina neex sa doom bu ngeen déggoowul si ana du neex sa jarbaat sa kilifa déggoowu leen ndax di waxtu ngeen déggoo du neex moo tax déggoo rek mu am solo kon lu ci mën am rek na ni taxawaay déggoo action yi mën a dox xalaat yi mën a dox. ñu ngi nuyu ñëpp rek di wax ne kàddu yi moom comme ni ko Abdou waxee ak Xanna jëm ci présenter projet bi mais aussi wax aussi perspective yi nga xamante ni tey fa lañ am mbébétu yóbbu fa liggéey bi projet bi tout d'abord mu nekk un projet qui consiste à déconstruire ensuite construire pour enfin maintenir li nga xamante ni tey mooy legu sunu mag yi ak sunu waajur yi ñu fi bàyyi woon ndax quartier bi dafa am historique boo xamante ni tey ñu bëri sax soo leen koy wax mën nañ ko bañ a xam waaye bu ñuy wax Kër Massar amaana quartier Tukulëër moo tax ñu wax Kër Massar mu bëri yoo nga xamante ni tey maanaam échappé na si ñu bëri li ko waral nag mooy ñàkk am ay taxaw ñun nag bi ñu màggee xàmmee xam ne kat quartier bi fi ñu dëkk nii kenn ku ne fi nga dëkk yaa war a njëkk a nekk acteur bi taxaw la fa ne la fa manqué tamit yow yaa war a nekk première personne bu ko fa def ñun conscience boobu la ñu am te loolu xaaruñu si kenn am na mën nañ cee wóori nag mais xaaruñu si kenn ndokk yàlla nag bi ñu ko tàmbalee suñuy waajur ñëw fekkatuñu si ki nga xamante ni tey moom moon bërëb bi ñëw dooleel ñu si jox ñu ko yombal ñu espace bi kon ñun mooy le maire Gamou ñu koy nuyu te di ko sant bu baax di ko jaajëfal ndax comme ni ñu ko waxee ku toll ni monsieur le maire Gamou ak espace bi nga xamante ni tey mënoon na si am lu ne lu mu ci bëggoon am mënoon na ko am mais mu jël ko mettre ko à la disposition des quartiers na may naa leen ko suñu moomeel la kon nag comme lu may wax rek la nature a horreur du vide tey li ngeen ko gisee nii suñ ko fi bàyyee bu subaa di nga fi fekk loo xam ne du neex kenn kon il faut ñu am ay plans yi nga xam ne ay politique yi nga xam ne tey moo ne permettre ñu mën ko occuper li koy mën a occuper nag mooy d'abord ñu conscientiser ñi fi dëkk d'abord ñi fi yeewoo ñu xam ne li fi ne ñoo ko moom lépp lu ñu fi def dañ ko war a def avec collaboration dañ koy defee ndax mën nañ toog di xalaat rek mais bu ñu xalaatee lu mu xalaat di leen ñëw waxtaan ak ñoom pour impliquer leen ci li ñuy def parce que tamit defar boo gis loolu la parce que on parle d'engagement et de développement communautaire kon projet bi ñuy am projet bi nga xamante ne ñun ñoo koy porte si biir du loo xamante ne day jóge ci kaw rek wàcc ci suuf ay ñun ñoo toog xalaat après ne gars yi daan def non mais dañuy bëgg
ñu ànd seeg ñoom xalaatate seeg ñoom moo tax instancé ne ci quartier bi yëpp ñu njëkkee ko ci conseil de quartier bi suñ amee idée fa la ñuy waxtaan ak ñoom bu ñu validé ñu ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni tey bu kër yi nga xamante ne ñoo seq bayal bi ñoo ànd seeg ak ñun maanaam pour mën a jëmbal li nga jëmbal plan yi nag bëri na ndax li si gën a am solo mooy fexe ba ndaw yi ñu mën leen cadré ndax ku ne xam ne même bul koñ bi sax maanaam li ngay taux d'abandon yi nga xam te ne xale dañuy bàyyi jàng bëri na trop constat boobu kenn ku nekk war nga ko mën def sa koñ ñu lancé aussi appel ci yeneen jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi ci yeneen quartier maanaam ñu xam ne kenn ku ne am nga devoir de responsabilité envers fi nga dëkk xale yi nga xamante ne dëkk nga ak ñoom nga koo ci laaj mën a bàyyi na jàng mais ban raison moo tax ñu bàyyi jàng ñun première initiative li ñu njëkk marqué mooy xale yi war ñoo bàyyi jàng lu tax war ñoo bàyyi jàng soit ñaar la benn bi ñun mën nañ ko def benn bi mooy parce que xale buy xëy école di dem di jàng di bind leçon bu mu xamul di jàng te mënul xam lu muy jàng lan la pour mu frustré wu na xamul bàyyi jàng lu yomb la mais boo ko jëlee wan ne ko li lay jàngal lu mën a nekk la utal ko ay heures de supplémentaires yoo xam ne si comme bi dañ koy jox ay cours de renforcement wax parents yi xale yi ni ñëw di jàng si gratuitement au début bu ñu koy wax parents yi gëmuñu woon loolu gëmuñu woon ñun dinañ mën a bàyyi suñuy temps ak temps nu mu mel ak fu ñu toll si activité ñëw di jàngal xale yi gratuitement te fii koo fiy jàngal lu mu dee di nga fay 5 000 wala nga fay 3 000 pour sa doom mën a jàng mais ñu ne la sa doom la ñëw jàng gratuitement amul fay dara ak classe bu mu mënti def lu mu mënti jàng bu ñëwee yàlla may nañu si koñ bi ñi nga xamante ni tey mën nañ ko accompagner si loolu noonu loolu première zone bi njëkk a teg mooy loolu noonu te loolu yàlla ci def xale yaa ngi jàng si encadreur yi ñoo ngi ñëw di encadrer xale yi loolu tamit ku ne war na ko mën a def participe don la ba nga xamante ni fu waaye mën a nekk si Sénégal war nga participer si sa jeunesse su koñ fexe ba am éducation bi nga xamante ni tey bu normal la te loolu je pense que kenn waru si xaar kenn li nga xamante ni mooy éclairage lampe yi seerul dërëm ak ñaar dem buñ ko xeeb si leen njëkkee def kenn ko de indi la nga am ñu mën a indi ay lampe laay teg li ngeen fi gis lépp suñuy moyen bopp la parce que loo xamante ni mën nañ ko defal suñu bopp donc war nañ ko rusa ñaan keneen nañ ko jékk suñuy naat dem suñuy dërëm daal koy def jigéen ñi ñu génn tamit ñoom tamit indi seen doole indi seen temps sa ngoon ñu génn di bale loolu ay actes yi nga xamante ne c'est des actes yoo xam ne c'est des actes forts moment à moment bi nga def mën nga ne c'est insignifiant mais boo ko toogee nga xalaat ko di nga xam ne lii kat non c'est fort parce que ñu bëgg dina am habitude lu ñëw na ko waa maire bi def lu ñëw na ko président bi def alors que yow am nga li nga xamante ni tey waroo ci xaar kenn parce que yow boo ko jugoon def amaana président bi sax su ñëwee yow mën nga ko inspiré que ne kon bu bëggee defar ab dëkk ni nga koy defaree ñun kon bu ñu changé rek changement bi day def parce que le changement se construit ne se décrète pas nu koy construire mooy kenn ko yaa koy jëmbat sa buntu kër yi ñu ànd si collaboration en partenariat ak ñëpp ñu ngi ko seqal kenn ku ne bañ a xeeb sa xam-xam kenn ku ne bañ a xeeb sa doole kenn ku ne aussi bañ a xeeb sa dërëm je pense que loolu bu ñu ko defee esprit boobu lan bëgg lan am ci koñ bi donc moo tax ñu ne woon nan ko toog wax lancer suñuy programme en plus di woote waale képp nga xam te ne dëkk nga mas ngaa jaar ci koñ bi foo fi wala nga dëkk ci Kër Massar wala nga foo mënti dëkk jot suñu cadre rek donc woo na la si li combat bi ni am nii parce que bëgg nañ mu nekk référence bëgg nañ mu nekk loo xam ne miroir la bëgg nañ mu nekk exemple boo xam te tey quartier yi war nañ ci mën a référé wu ne serait-ce que sax pour benn élève boo encadré mu waroon a am déception wala mu waroon a bàyyi jàng nga fexe ba mu encadré wu nekk sur le normal rek loolu je pense que modèle la boo xam te tey kenn ku nekk war nga ko mën a adopté si fi nga dëkk war nga ko mën a jël nga bañ ci xool waa fii la wala nga bañ ci xool kenn mais da nga ko war def uniquement pour sa dëkk je pense que liñ ci waroon wax yëpp jigéen ñi wax nañ ko sunu waajur wax nañ ko Abdou wax na ko magay tamit maanaam tamit moom loolu ñoo bokk ñu koy xalaatee donc dañuy ñaan yàlla rek maanaam initiative bi gën a dëgër gën a law donc ba beneen jamono ba liñ ci bëgg yëpp donc mu daal di am te am nañ ci yaakaar ndax on a la jeunesse aussi on a la ressource bi nga xamante ne mën na permettre ñu mën ko réel que ça soit humaine ou matériel yàlla dimbali ñu am na ci koñ bi li des mooy ñu ànd rek jéem ko organiser pour mën koo jëriñoo nin ko bëggee daal donc loolu moo doon samay kàddu may jégalu si guddal bi rek li si dënk gars yi bu ñu jëlee mottali ko daal merci beaucoup.